how to be an MC. Jangan lo ni koy defensan, jangan lo ni koy defensan, jangan lo ni koy defensan. Professor Ashify Terry be lesson. Jangan lo ni koy defensan, jangan lo ni koy defensan, jangan lo ni koy defensan. 1, 2, 3 nga learn jungle man some lesson. Bonjour classe, excellence. Permettez-moi de me présenter. Ashify, qui préside session B today. Professeur agrégé arabologie, communications, en sociologie. The question is to be or not to be. Dang ko bëgg doon wala bëgguloo ko doon. Boo bëggee man rap joxal rap li mu moom. Mu delloo la ko yow di ko moom. Yow nga delloo ko moom. Minimum reconnaissance, c'est le minimum. Budul mix chance bi ñi am bokk si ñi gëm. Moo tax ñu jaxagun bëggeeram tambitam. Noonu la ñuy sëggee pour fu ñu jëm. Conclusion mastala dibiyu pata maskata. Enso bu may tasal lu mu bëgg ay mastala. And I do it faster and faster. Su ma file en danger dégg ni blaze. Ashify wax na dëgg boo seetee ba seet ay monsters nga dëgg gaay mën nañu ñu dékku ma seet la seet waaye ay ku ba si jekku si bot lekku dama ay si joxe jëkk bi ay jena chat ay tool fi jaal ci ne flow bi dana bës gis naa boy di jéem a toppandoo style bi was yet foo na toppandoo de gën a pire hésité sa non la mujj tiir avec les hauts injections typiques un peu de low di gaay ñëpp gotta go, yeah, ñoo fi ak fii xanaa yow gisuloo. Jàngal la nuñ koy defee seen, jàngal la nuñ koy defee seen, jàngal la nuñ koy defee seen. Professeur Ashify Terry be lesson. Jàngal la nuñ koy defee seen, jàngal la nuñ koy defee seen, jàngal la nuñ koy defee seen. 1, 2, 3 nga learn jungle man sa lesson.